Mamour Diallo rek lim la mëna jox ci ay millions kenn mënu la ko wax. Te xoolal, le mec, il m'a forcé mu am benn conversation am mon conseiller. Moom daf may jàppale rek, nee na comme si daf may jàppale. Est-ce que xam nga loolu? Moom ci boppam. Te moom moo tëgg lépp, hein? Waaw. Moom moo tëgg lépp. Moom moo ma wër si ba gis ma. Man xawma woon kan la, mais dafa si ma ko waxoon ne am naa benn cible boo xamantene le gars dafay dem di koy seek ak moom rek. Mamou Diallo j'ai ñu dugg dem maître sow yor naa benn lii nii li yoo xamantene maître sow moo ko bind sa loxam numéro am jox ma ko dinaa la ko jox maître sow yaa maître sow ñoom ñëpp ñu wax si après ñu ñoom ñu ne mun ndax mun nañ am expert même ma ne leen expert ma comme ça veut dire quoi yéen est ce que ay nit ngeen et tout ça ñoom ñoom mu wax ne dama retourné waat li nga xamantene duñ ko def seeni doom déjà loolu noonu c' est benn affaire bu grave ñoom ma dem dama retourné waat pour ñu am expert même gis nga nag loolu nag gis nga loolu lu noonu rek loolu noonu rek luñ c'est qui est grave luñ ci mën a liggéey et pourtant am naa ci oui loolu luñ ci mën a moom liggéey ñoom ñu après ma demaat ce jour ce même jour j'ai appelé maître une semaine après maître m'a appelé pour me dire que le gars il est là mon xog wadi ñew na fi dé parce que dama do gone cabin ak kenn manako ñew na mais def dara dafa ñibi wat ma sa voilà dama mais mo da mais jour bu ci mamou Diallo mais mo ñu jox ko tam ñu dem and ak ben médecin dem sé tawo ci ben médecin médecin bi def li tout ça je l'ai dit mais sans madame def prélèvement et tout ça légui nak gis nga lolu nonou ci pet ha ci man sama diganté ak yow ay million la yo xamné yow sa compte lay nek fi lo xamné dañ koy téy parce que déjà ñom tax nañ ma demande par force parce que ñom ñoo tax liggéey tuñu motax mané lo ma ngi sa ginnaw au fait li ma lay wax né sama papa sa xamako ni sama yaay ken xamako ci mo dëdët xamna kenn xamuko parce xamna confiance bi nga am papa musuñu wax lu jëm ci dossier bi déjà def ma rousse confiance bi nga am ci man c'est-à-dire li nga mëna wax ak man mëno ko wax ak kenn té dama lay wax confiance la bo xamné sama digënté ak yow bo xamné lu ñuy téyé la rek denc voilà parce que nit il faut mu am ku nekk ci wétam dimbalé ko comprendre nga bu baax jamais dama lay dimbalé jamais ma ngeek yow ba nga dé yow waxuma la dara dama lay téy ba li ñuy dé bien sûr pourquoi pas yow man ma lay jox cheikh ibrahima niass déggo luma la wax yow loolu bul sonn loolu amul benn problème loolu man maa la koy jox waaye dama bëgg ñun tamit yaa ngi dégg ñu am loo xam ne luy jëriñ ëllëg la ñun ñëpp amna problème même bu fekkee ne man d' accord na bu fekkee dañoo wax ne benn dinaa leen fa kenn buñ waxee ne mënuñu defal compte je sais mën nañ ko def sa compte bien sûr dama koy jël dañ koy jël léegi daal li ma lay wax daal mooy loolu yëpp am na loo xam ne su fekkee ne doo dof da ngay xam lu xew lépp dégg nga waaw mu ngi noonu te li xew lépp xam nañ ko waaw léegi nag mooy li ma waxoon sa papa rek yow nit ñi mënuñ laa téye ñoom mënuñ laa téye di la utiliser ci loo xam ne ay waxu neen la rek comprendre ba pare nag ñëw bëgg nag yow duñ la jox sa àq dañ la ko war a jox parce que xam nañ ne yow sa xel mi xam nañ ne yow xale nga xel mi xóotagul noonu moo tax ñu jox la oto jox la garde corps jox la kër gu rafet pour ngay nekk ci kër gi di nekk ci jaam nga xam ne belle vie lañ lay dundaloo waaye belle vie am na lu ko gën xam nga lu ma la nga am sa yëfu bopp sa këru bopp am sa xaalisu bopp ndax ëllëg lu mënta am yow nga demal sa bopp te mën nañ ko du dëgg
لولاي دغ ليه نيجي لك بدل شي فابو بس ما انتريس كمان دو بارتير بو سافا بلوس اوكا او ما اورا دي دينجر اه داكور ليغ مان دا نا خول اوتي سوما اوتي خول كو بان جور لا ني مانا ريسافار ني دا غناو سالوم لا دنج اوكي ان شاء الله اي لا بس فوق ما دم كمان اه اه باي خاو ما لي توت تي دي جون اي مورا ديال بس كي فوق ما جام بان لوبنيو فرانشمون اه واو باسكو مي بس ينون با ان تري كوم اوار ينون با ان تري مور Donc comme c'est ça, on va jouer maintenant carte sur table. Mais moi, tax ma bëgg yow nga ñëw nga tok. Xamna na li ñuy wax ni yépp ay fenn la. Ya nga dégg? Mais ñoom bëgguñ nga wax mo tax ñu garder la. Té suñ xamé né da nga nara wax. Ya nga dégg? Ñu lay def dañ lay bëgg liquider. dañ lay bëgg liquider parce que ñoom xam nañ ne fu nekk ni yow bis bo waxe tass aduna hmm parce que damaay tok carte sur table amu ci sax demal ma ñu parce que sa papa dafa ne ben kalifa lañ am gis nga bamuy def comprendre frère dafa ne ben kalifa lañ am ñu ngi koy déglu man mi lay wax frère sama papa wona ma téléphone né ma bu def lo xamantene ci mbi yegu ko lool dama donc légui nak ñoom met eladju ak ñooñu du len ara parce que met eladju affaire am mu ngi ci bax ba wi ñom ñep ñom ñep ñom ñom ñep ku ci tak kep ku ci tak sa affaire mu ngi bax sincèrement xamna ne mom met eladju xamna ne lim nekk yeb ay fen la mu ne xara legi may may jema encaisser di lek legi ñu ngi koy jox xaliss motax mu ne legi nak nday mbili gi nga xamne nak ciowlu yeb mom la top lutax mom duñ ko jox allo mané xam nga yalla mom tay su doon wacce mbugalam fekke tay lañuy dem alakhirah man damay bok re ah ndax man nek na complice ak yow tok xam ta nopi xam nga boba mom ndax fu nek ni mom mbugal yalla mom ken xamut du jeex mais attends y a rien de complice sur ça Non, c'est-à-dire, aji suñu waxé lolu complice moy lu nit dajalo te bolo pexé ko lolu complice la lolu moy dégo lolu lañu wax lolu aram na wala aramul man muy doomu sëriñ te jang kay xamna ci dara yow da nga yakana adina fi la yam ñun ñi ñëpp yowmal qiyam ken xamut suñu yalla jéggalu dëgg mbugal gudul jeex la xala imaginer rek beut beut nga jël sa loxo tek ko ci gaz mu lay lak te gaz bobu do ci musa teggi sa loxo dang ko ci tek te safara si nga gis ci aduna bi xam nga ñaata lañ ko seppé ci safara su ci alakhirah sepp nañ ko ci juroom ñaat témèr yoon juroom ñaat témèr moy sepp ñaan nit tal bul tit arxo baxna nak légui nga jang ñu jangal la ci mbiru yalla parce que xam nga nit doomu adama day nekk ci aduna te du jang yalla su jange yalla nak ñukoy wax ci yalla dana am lu beuri lo xamne dina ci baye xelam mais nak yalla borom yeur mënde la binta gari binta gari li bi dajja lolou moy problème yow mi nday mbili gi nga xamni yow ya waral ciowlu yeb ñu xamni ciowlu yeb yow la te lepp c'est faux lutax yow duñ la jox ay milliards dañ la ko wara jox aji déjà tay dina len ti ta parce que je retourne vers François Hélène Gay pour lui dire que de samedi suba inshallah dañ def live waaw légui nak man des révélations ya nga dégg wa mais man dina lay xelal ni ngay def pour tok da ngay tok ne len dama bëgg kër nañ la tabaxal nañ la jox clé à main ya nga dégg soxla wu sa clé à main nañ la défaral terrain ñu jox la xaaliss bi ndax mën nañ la jox terrain bindal la ay kayit ak yépp fekk ne ñom en domaine
duñ ko sotil ci yow, comprendre nga luma wax, da fay nek mu mais nek ñoom fuu. man xamna leen ay fan kat la ñoom te ñoom ñep la xam ñoom ñep ko nek tag na ak yow ñoom ñep la xam et non pas entrer ma wax lool mom xamna ko voilà et non pas entrer ñoom ñep tay mu xol attends dina photo ben liste ci li nga xamantene jot na leen gis mu ñu nonu suma la ko waxe sax je vois pas mon croire ni di ay doma ra motax ils n'ont pas entré parce que dañu fogné ben une petite gamine lañ nekkal bo xamantene xamul dara def la et tout ça té xamuñu lepp luñuy def xamna ko dama leen bayyi ci biir rek mu ngi nonu nak légui nak bayyi ci biir bobu nak tañ xamné ñom ay fan la légui nak par force nak mu neex mu nakaré dafa jot ci table nga leen ya ngi may dégg terrain bi soxla wu mako dama nga bëgg ngeen jox ma tabax pour sama famille Attends, moi, ces gens-là,